ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy topp saa yu ne tey nag dañu ñëw àggale suñu leçon apprendre à lire et à écrire jàng lire ak bind. tey ñu indi leen beneen lettre bu bees muy la lettre N. N nag ba léegi ñu koy wax N. comme vidéo yi passé woon la lettre N dañ koy jël ñi boole ko ak ay voyelles ngir man cee am syllabe. ndax N consonne la consonne buñ ko jëlee ñi boole ko ak ay voyelles dañuy am syllabe. ñu commencé boole bi N A N A N A na. deuxième ligne bi N O N O ñu am no. bu ci topp N I N I N I nii. bu ci toppaat N E N E N E loolu du changer N E da ngay amaat N. bu mujj bi N U N U N U nga am nu N U nu. li moo nekkoon boole bi ñu baamtuwaat ko N A na N O no N I nii N E na N U nu. lii mooy boole bi. léegi dañuy ñëw lire ñaari baat ngir ngeen gën a mën a comprendre. ba a ba N A na N E na ba na na banaana. waaye waxoon nañ leen vidéo passé e bu mujjee doo ko liiraale kon dañ naan banaan. moomu njëkk bi mooy banaan nekk mot en français ci wolof ñu ngi koy tekkee banaana. ñu jàll ci deuxième mot bi ma a ma na a na ma e ma ma na ma ma na ma. waaye waxoon nañu leen bu mujj bi kenn du ko liir kon day nekk ma naam ndax bu mujj bi liir ñu ko. suñ ko doon liir dañu am maanaam ma waaye bu mujj bi kenn du ko liir kon loolu moo tax ñuy am maanaam. kon ñaari baat yooyu dañ doon liir. kon vidéo bi tey fi lañ koy yemale da leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi te ngeen like partager ba beneen.